lamb yag na neex waw torop waw ndax bu jek lamb foko yabal da fay dem ay dama lay wax commando bobu na la da tag boko waxe wa keur lamb di nagn ko xam kerek bamuy jakkalok la deger dañ won la deger tay mu de te la deger takul won mais la deger da ka waron nako dole neku ci ay miskil ndax nit mën na nek sal am miskil am lepp bu ñewé fi man dolem duma ko gis bu baax mais nit nak mën na baña am miskil ba paré upp ko am miskil dole waaw la deger dañu gisoon bu ñëk ba ay combat da ran gaaw te neex la deger ban ci la deger numéro 1 numéro 2 la deger numéro 1 la deger 2 la deger 2 do combat bu gaaw day fekk ñukoy songu mais la deger boko songu du jël risque mais premier combat mi da ran neex da ran gaaw non bobu ay bëre kat la daan am day ñëw ñu bëre tek jéxal dama la won boko joxé zarko day bëre c'est pas muy bëss parce que zarko bëre kat la boko joxé ko melni ay rek rek day bëre parce que ñoñu ay bëre kat la mënu ñu lew do mu yag dafa am bëri yo xamanteni duñ jël risque ci la deger ta la deger du jël risque ci ñom te ñom ñom rek lañuy faral di boole ak la deger ci ay quelque temps motax la deger xawon noy mais tax mbeur il faut nga wulal ko ay adversaire pour bëre ba mëna lër waaw mais kérok muy joom mbeurum bapar rek ko mëna joom lo mais ku dul mbeurum bapar mëno ko joom lo parce que la deger xex kat la waaw lay est ce que duñ dem ci combat bi delu ci wat arbitre souf la na ci combat bi ndaysan lamb dafa neex lambu julo lambu mon na lu ne ñi ngi gëné waat bébé pap jam bébé pap jam kan lamb yow bébé pap jam mu ngi nonuy ñew adversaire ma nga né di ñew waye lambu dégg na rek rek jël na avance ah ñi ngi nan boy ñak ñi nan la deger ana bon combat mo gëna neex no rek rek boy ñaa bi ma len waxon dañu sonu rek waye ku ci daw dawal nga ñu lo ñu marugul ndax ñun ñoy sétan nak ñi boy ya dag bi waaw waaw ta combat bu ma la fi wax moy am kenn ku ne dama lay jox sey cieur mi ngi mel nak wuñ fess rek waaw mata bo jël bu lay neex da ngay jël mais bo amé mata bu neexul da ngay xamné neexul waye tay lay won gaay neexul waaw waaw hop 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 yoyoy jom yoyoy ngor mais bëre bo xoy bala nga dem xam kay daan lolu bu ko mako ci sport bi lolu neexul lolu jël na ko fi lolu neexul xoma kuñ koy jox dé waye na don dër bi jël na avance ba dé xana ñi mëw ñoo waxaat ay boña la deger de xatim nañu avance ba de lolou mom ñëbe wuñ ko wax bo ñaar rek ko gëna bes gën ko nekk jank mbeur xalé fas xalé jabar xalé combat jank combat xalé ma la wax lolou avance ba dal duguna jaar bu ko defé muy gaaw xolal liñ classé ci kaw lepp combat yu neex la ay ñom talfa ay ñom guuygi ada fas ñepp yu neex la ñom benn combat bi leen déssé buñ do dof lo bo neexul dinañ xamné yeneen yi da koy fat waaw waaw te xalé yaangi ñew ndax am seen taba ak tabati biñuy béré amna combat yu ko fatone ñom modlo amabal day waaw promotion be sa waron amu sa man bu ma doon promoteur damay dawlé indi mo modlo indi rek rek boña mu doon jënd sen wa fo ja ci ci bari boña man da dar rek rek waaw lu nga dé ragal waaw waaw jëru xalaat mais pourquoi nga mëna dem ci modlo té mëno dem ci rek rek waaw mais kon rek rek wax na dé ku daan ba légué tamit xana waaw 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 jox len boy bi mu liggéey boña da wara am parce que mérito nako bu touser mu neex bu béré mu neex waaw waaw da man bis da bok ci bis yi waaw lolu buma sañon dañ koy dor mu neex parce que gaay lolu lañ soxla ay derby bu ko défé espoir sori ñew gaay man sé jallé le séri message jaay kat créé mi dundu ñepp dundu stade bi fess jamané ñoy waaw ci bor bi sifflé bo ñang rek rek combat bi taxaw ba ci non lolu fo jaar nga am ay gano étranger yu jogé europe ñew parce que diaspora bi dañuy bëgg combat bo ñaar rek rek lo non lolu fo jaar mu doon gëndal ci wa ci ci ngi bari waaw espagnol yi ñew américain yi ñew wa espagne ñep ñew mu neex combat ki ribo do am abalé nak retour am abalé daf la dé sa yu ñewé mu neex retour mo gëna graw fém mom ama bay leen xel lolu waaw mais nak mi ngi bëré ko xamanteni mom kumu door nga sa taxaway sante te giri xana combat bi di ñewat mais bi ñu fossé giri mo gënon na nek mo gënon na nek waaw parce que mo gëna essa u kessi defet la joggé mais combat bi gëna bari ciow te demagul fenn bokku na ci ballagay tafati waaw xam mu lu waral ciow la non lolu mako waxon nena len ballagay su naré jël yenen boy jël tafati nako gën waaw parce que tay ballagay bu jëlé tamaté do do taxawalu da ay supporterem xamuñu defet ta bal mi no lu len defet
ta balo bari na job war na mëna ligéy lo xamanteni mom la mëno ligéy mujjé ni muy go sorti bala kay amna job ni sorti lu raw lool parce que lool la ko gaay soxla wa mais nak di ñaan yalla may ko jam may ko tawfiq may ñop jam may tamatin tawfiq ñu bari ko ci jam mais bala kay ay supporteram ko sas mais dafa melni nak mom nam jappé won tawadi seen combat bu jëk ba ba légui lool moy continuer non moy yoon bu ko ci xolal gaay bi daan ben yoon yépp daan nañ fi ñaar yoon avec manière lool la rek mais est ce que tawatin dina ko ko may parce que tawatin mom doon daan ak tawatin bi ku na xamné re boko lolo ba jaxal nak mais bamuy daani waat botlo botlo mom daan ak botlo ma won boku ñu won momet bu len faté lolo yépp dande won hop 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 bala dollar la dem defaru ñewat xolal dama né supporter bala kay buñ ko yébé bala la mais carré bi mu yor mbeuri bam da cene yoru ko bala kay mo fi jëré lewto mu yak tipp souf rek ñew hop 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 day mëb rek ñew mala wax lolo muy bëre xaar day ñew muy bëre gëna day ñew fanti fanti bobu bala lañ soxla tamatin miñ soxla moy ba demone sa bombardier door bam sango bobu lañ soxla bol boli parce que tamit bol boli bu tamatin jël roi de zaren xom ko koy jël mais ñom xamuñu yoon parce que ko xam yoon deug du jël yeen combat sogi da nara jël roi de zaren mais comme que ñak ñam xot ci zo di wax ñam xot ñak ñam xot tamatin far ñam xot waaw jël lolu mala wax lolu jël la kon dal combat yi taxaw yépp combat yu neex non non la mëna démé combat yu neex la parce que tay ñom xolal xolal vi lamb mo upp lo gis ci YouTube ba parce que mbari mbari tamit suñu nit lañ mais suñu way lañ mbari yëpp lañuy yéné jamm mais li moy tax ñomit ñu jarlé parce que manké nañ ku leen wax xoo xamanteni kuy wax nit ñi ci sport deug mbeur bi nekku ci nga ne ko nekku ci moy way moy kat waaw waaw bu ci nekké du dañ koy woy mais bu ci nekku dañ ko wara waaw waaw xolal li mom la lay wax legi mo fi bëre bëre bu yéme waaw ndax tiat ki kërëm ci la bëre bi fekk tiat Souleyman mu nekk ndanan boy yaakar ko tek ci seen mbeur tek ci seen xaliss mais xol ko gumu daan xam xam la la daane da ko appel xar ba boy bi deena da koy xar mu njit ko mu tok boy bobu jël lo koy dekor dige lol de wax deug yalla dama juddou rek fekk suñu kër quoi dama juddou fekk mbay jaw di fowé lolou jawdin di fowé lolou sama grand yépp di fowé lolou jawdin de di fowé lolou ñoma dakk bari fouf parce que ñom ñomay jangal dama juddou lolou ma juddou fekk galé ma ñew fi diko wone art national tax tay ñew nga daan xex tay nga baye xex bi bëre ci wa lolou wax deug yalla jawdin de santuma lolou jawdin numéro 1 santuma lolou mbay jaw santuma lolou ablaye jaw santuma lolou lawine fay santuñuma lolou waye ko lili baraka santuñuma lolou motax ma ñew bëre mom ci nonu nang encaisser na ay koum mais sante yalla yow yow sa bo la jox combat tay fan nga mëna soxla yow fan la wara ñen ci fan la wara fuk ñu ubi buntu bi wala nga mbëk nañ ma fé nañ ma jox big job big job wala presse barabar barki serigne babacar ci ma ñew arsenal tous vague damay ñew bu baba xassu mbaba yëngal lamb mom big job ce jour là Souleyman Diaw qui va revenir deglou big job wala presse barki serigne babacar nañ ma jël wala ñu jël jawrin demi mais yow yaay fakk wala jawrin ñun ñaar ñepp ñepp mak ay cheikh lañ ay cheikh lañ ci xala la ay mak mom mom du jël jaar bim ciop lañ soxla bim ciop bim ciop mi ak son stamp di bané ban lañ ñu ko jox bim ciop lañ soxla ay cheikh yalla dara fi bu bëré mom la ci sama ragal lambaj mom moko bëré lambaj mom moko bëré yow mo do bay xol ñaar ñi ay mak ak rak barki yalla ay cheikh ma magam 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 un an ay dom bay lañ mais ay sama boy la ko jappé sama cheikh la del wa jaar dara sawor billah damay dem barki yalla mais big job mi nga ni laaj waaw dekk na lolu waaw bim job sax dafa ne ci combat mok ardo xamna na lolu presque bigin waaw du yeb len nak dañu naw seen beure waaw motax ñu laaj len dekk la mais yeen tamit bu ngeen kenne da ngeen naw ndumul ko ndax mom mi ngi leni tuddu lolu moy espoir mais bu lu gis numéro bi tuddu la rek da ñoo bu sa niveau non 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 parce que bu gisul won ci yow qualité yoyu du la laaj te mbeur bi doxul ken laaju ko modo na mbeuri baye dama tuddu nit mu may may ay buzz ak yoyu
parce que beus ya la koy maye te bing koy am fogo ko te bu koy jël du ko tanku at mbeur mu meunte doon ñu bay ci xel pare say tamonté gi day bari lol ci lamb ji mbeur yo xamanteni ay champion la dañuy wone sen bop ci côté bu nek mais pour ñu am combat problème lay nek waaw parce que ko am xaj ñu teugal la ko am mané bolok ñu teugal la mais ko am xam xam da ngay naaje lamb da ya ko bo xam mbeur mi me ja lay jaré mais du xam xam nga am mbeur xam xam mais duñ ko ko jox parce que xam nañ ne ki bu ko laalé naan ko motax ñeneen yu bëre kat yi duñ bëre mais nitu media yi rek ñoy bëre combat baangi waja départ waaw ñu déllu wat offensive ñu déllu wat ci combat bi lay